kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Amdi Fall ibnu Serigne Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall Serigne Talla Fall xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar ngi nuyu jabootug Serigne Abdoulaye Fall Ndar taalibe yi góor ak jigéen ci réew mi ak bitim réew di leen sant ngir seen pastef saa yu ndigal ñëwee ci kër gi di leen xamal ne daa am liggéey bu mu naal ca kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar Touba Jannatul Mahwa jàkkaarloo kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ga kër ga jot na koo miire jotoon nañu caa def ay wanag nañ caa fas yéene dolli ay néeg ak i magasin def fa mbaar mu mag mu ñu mën di daje ci bisi xew yi Serigne Talla Fall nag gannaaw ba mu santee gërëm rakkam yi ci njiitul Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak ay rakkam Serigne Amdi Seck jëwriñu taalibe yi mu ngi soññi boppam te di leen soññi bëgg ñëpp daje fa alxames benn fan ci weeru décembre juróom benn fan wala juróom-ñaareeli fan ci rakkaati gàmmu Touba Jannatul Mahwa kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar bu sañoon ñëpp fekk ko fa te lépp lu way am indaale ko ciment ak fer xeer ak njëgam Serigne Talla Fall ibnu Serigne Abdoulaye woote ndigal xam ne murid bu ko fonkee faatu duñ ko mbugal Serigne Talla Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mu baax ma ko jur day doomi Cheikh Ibra joj buur yàlla may na ko cër Serigne Talla Cheikh Abdoulaye Fall baay ba ñëpp a ko xam Baye Fall la woon doon maam Cheikh Ibra tey aji gëm Serigne Talla Fall rakk doom àggale ay mébétam ca kër Serigne Bamba ak Cheikh Ibra moo di mbégam Serigne Talla Fall maa ngi ñaan buur yàlla dolli ko wér te ar rakk ak taalibeeg doom yi defar sunu mbir la qualité fait la différence